yaatu yoo xam ni wax na ko daal ci discours am dik ko sénégalais yi rawatina ndaw ñi yàlla na yàlla jàppale. président Bassirou Diomaye Faye ci discours tayam bi nee na sénégalais yi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar pire lañ, ay muñkat lañ, ay bañkat lañ, ay liggéeykat lañ, ñu bëgg liggéey lañ, ñu bëgg dimbali seeni njaboot lañ, waaye ñu sonn lañ ndax liggéeyee jafe, ndax yoonu liggéeyee jafe. dakat sénégalais yooyu lenn rek la ñuy xaar ci ñi ñu fal muy ñoom président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Sonko ak gouvernement am mooy ñu xettali leen ci ndóol gi ñu nekkee ak jafe-jafe yi ak xat-xat yi. moom président Bassirou Diomaye Faye nee na dana def kem kattanam ba li nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci ñoom ngir ñu génnee leen ci xat-xat yi ñu nekk ñu def ko jëmmal ko ci ay yoon yu yaatoo yaatu nag ci dimbali ndaw ñi ci ñu am xëy waaye ci formation yi ak ci mbay mi ak ci yaatoo yoo xam ni wax na ko daal ci discours am dik ko sénégalais yi rawatina ndaw ñi yàlla na yàlla jàppale.